ñu ne woon nañu ñëw rek wax la ci ndigalu président ak le premier ministre Ousmane Sonko tiis bi ñu am nii ci mbir mi xew nii ak ni mu méttee ci xol ñu yëgaat léegi nii sax ni am na keneen ku ci noppalu wax dëgg yàlla metti na. donc liñ ñu sant mooy ñu ñëw fii Touba wan waa Touba ne ñu ngi ci seen wet ñu ngi ci seen wet ñu ngi toog ak ñoom ci tiis wi bu doon sunu sago sax dañuy ñëw toog ak ñoom fii duñu dem. ndax toog si wetu nit ci période bu mu am naqar rek mën na wàññi métitam lu baree bari waaye dañ ministère yëpp la wax man démb minuit la ma woowaat ni ma laaj man heure ngeen di dem kon ñoroon na ko lool pour que mu ñu ñëw toog ci seen wet di leen xamal ni rek waaw ñun ñu ngi ci yéen lu ngeen ñu sant lu ngeen xalaat lu ngeen ñu wax ci dinañ ci dox ngir askan wi yëpp gis ci boppam ndax xam nañ ni askan wi rek moo la ñor waaw xam nañ ni Touba moo la ñor kon lépp lu ñu mën pour taxaw la lépp lu ñu mën pour taxaw askan wi danañ ko def donc am na yu bëri yoo xam ne dajale nañ ko pour indi ko donc pour jàppale askan wi lu mel ni ceeb bi waaw indi nañu 100 tonnes ceeb yoo xam ne moom la ñuy tàmbalee moom la tàmbalee laay wax parce que mun na am leneen toppaat ci dañuy ñaan yàlla ndox mi moom xëy na waaw bañ a ñëwaat tuuti ba ñu génnee li ne ci fépp fu am ndox mais aussi di wax rek ni bu weesoo donc li nga xamante ni mooy ceeb bi indi nañu ay basang yu mag yi waaw indi nañ ci juróom 300 mooy ñetti téeméer waaw indi nañ ci ñetti téeméer indi nañu ay paan ak ay satala bu ci nekk ci juróomi téeméer bu ci nekk sa doom ji moo ko indi ci participation Cheikh Tako ak la CNCSU andi nañu ay pagu ndox lu toll ak ñetti junni butéelu ndox xam nga ndox mi période yi dafay baax ñu xoolaat ko bu baax ku amul sax eau minérale nga baxal ba mu teey nga doog a naan ndax bu ndox mi dajaloo fenn taxaw fa waaw germe yeeg yenn larve yi mën nañu indi yenn feebar yu sew yi surtout feebaru biir yi ak yu demee noonu donc indi nañu ay t-shirt aussi pour góor ñi lu tolloog ñetti téeméer indi nañu ay carton bu demoon diwlin yi yu juróomi litre indi nañ ci ñaari téeméer waaw indi nañu aussi ay moustiquaire waaw ministre de la santé jox nañu ñetti junniy moustiquaire imprégné lu mu metti nañu moytu rek yooyu buñ ci muccee yeneen jàngoro du ci topp en même temps aussi di wax rek ni waa armée andi nañu ñaari bus yoo xam ni pour yóbbu nit ñi la dem ak ñëw bi ñaari bus yoo xamante ne ni armée moo ko mettre à disposition mu nekk lu am solo nag parce que dañ koy soxla par moment donc obligé di ko wuti feneen lu toll mi camion hydrocureur yi mooy yiy manque ndox mi waaw andi nañ ci fukk yoo xam ni dañu bëgg ndox mi bu ñuy pompe muy gaaw a dem fu ñu ko mën a yóbbu rek ñu yóbbu ko fa am na ay moto pompe tam waaw électro pompe yoo xam ne juróom fukk yi 30 yi yegsi na mu des ñaar fukk am na moto pompe boo xam ne nag puissance am moom waaw dafa gaaw ci minute mën na jël lu bare ci benn waxtu moom ni mu gaawee sax dafa kii andi nañ ko pour bassin yi nga xam ne dafa xóot torop ñu ndox mi xaw faa bari ñu mën ko fa yóbbu di wax ni indi nañu ay matelas fu nit ñi tëdd andi nañu junni matelas ak ñaar téeméer waaw loolu tam c'est pour que bu ñu xëy na ñu am fu ñu dem du jafe ndax tente yi maa ngi ciy ñëw mais ci kër yi ñu leen héberger ñu am fu ñu tëdd tam yor ay matelas dina am solo andi nañu 15 tentes loolu armée moo ko indi tente bu nekk téeméeri nit mën nañ cee nekk waaw téeméeri nit mën nañ cee nekk donc foog naa ni loolu moom dina baax indi nañu aussi ay lal yoo xam ni dañ koy lem ak lem yi yooyu itam dina leen may ci kii campement yi ñu nekk ci andi nañu aussi lu tolloog juróom fukki millions pour teg ko ci ndax besoin yi jënd carburant essence beeg yu ni mel pour moto pompe yeeg bus yeeg yooyu loolu indeegum nañ ko tamit teg camions yi de transport de personnes de l'armée waaw yooyu mooy yi ma wax ak lépp loo xam ne jëm na ci setal ndax fi mu nekk ni sëñ bi li ëpp solo ci li ñuy def mooy moytu ba askan wi ba ñu am feebar ak jàngoro waaw foog naa ni docteur bi xam na bu baax li may wax situation de précarité boobu boo ci nekkee rek lu ne xaj na ci donc détergent yi lépp luy raxas lépp luy jëndi microbe nee na service d'hygiène sax dina ñëw wër foofu zone yi am loolu yëpp ñu pomper ko seen kii bi saupoudrage bi ñuy def pour que mu bañ a dara des ci ndox mi dara luy wàlle rek bañ a des ci ndox mi
loolu daal mooy li nga xamante ni fi mu nekk nii waaw indi woon nañ ko di wax rek ne non moustiquaires yi du ñetti junni juróomi junni la waaw juróomi junni la autant pour moi di wax rek ni donc à partir de semaine prochaine bu soobee yàlla dañu bëgg ndax réew bu tolloo ci yenn situation yu jafe ñu faj mu ñëwaat ñu faj mu waat ndax maa ngi bëgg bari dañuy déclencher li nga xamante ni mooy mécanisme de riposte maanaam mécanisme boo xam ni état bi yëpp day dajaloo ne lii la ñu fas yéene nag arrêté ndox mi wala nii la ñu fas yéene protéger population yi ba ndox mi jeex donc loolu état bu ko déclenché rek xam nga defoon nañ ko fii ci plan kii bi ORSEC bi ci mbënd mi amoon ci yenn zone yi Ndakaaru bokkoon ci loolu dañ koy defaat nii parce que dañu am direction boo xam ne mi ngi tudd fonds de solidarité ñi nga xam ni vraiment moo ñuy jëm ci tamit di leen jàppale direction générale de la protection sociale aussi Matar Sène mi yore ko dinañ ci taxaw bu baax a baax mais fonds bi dafa yor loo xam ni toll na ci mën a dimbali 4 junni ci ay famille bu nekk dañ lay transférer xaalis mu toll ci 20 junni ak juróom-ñaar donc ñoom ñu mën ci jàpp parce que xëy na am na ñoo xam ne dinañ soxla xaalis bi tam soit ñu mën a dem tukki seen benn mbokk ba yëfi jeex wala yu demee noonu ni ñu ne joxe dund gi baax na waaye tam bu ñu leen joxee tuuti koppar dana am solo ñu mën ko jëfandikoo donc loolu Banque mondiale moo ñu ko financé woon pour situation yu mel noonu su amee waaw Touba nag mën cee bokk ndax 20 000 familles la ci Sénégal gi yëpp waaye Touba dañ ko jox 4 junni donc 20 000 mooy ñaar fukki junni léegi Touba nag fii 4 junni te foog naa ni ñu ngi déglu gouverneur maa ngi waxtaan ak moom léegi famille yi xam naa ni lu mu bëri xëy na du fa yegg waaw donc ñëpp dinañu mën a am waaw dinañ mën profiter ci plan boobu noonu am na solo donc loolu fas yéene nañ ko tàmbali semaine prochaine di wax rek ni gouvernement bi yëpp la ñu sant pour ñu ñëw sëñ bi loo soxla waxal ñu ngi taxaw pour ay soldats lañu daal waaw ñu taxaw pour faj aajo boobu ndax ñun waaw ay boo weesoo taalibe gi ñu doon askan wi moo ñu yitteel ñun tam dañu bëgg dimbali doomu aadama te yàlla moo ko wax yàlla moo ni laqad xalaqnaa bani aadama lu am ci àdduna doomu aadama moo ma ci gënal. Je vous demande de vous abonner, de liker la vidéo et de partager. Je vous demande de vous abonner, de liker la vidéo et de partager.